سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bokki ñi sétane di ñi déglu fi ci Star TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen programme jang sa diiné la insha Allah comme niñ koy défé al khamis ci waxtu wi. Ñu ngi won ci wax né al qur'anul karim waxi yalla la du waxi bindeef, ndax bu doonon waxi bindeef dafa yaqku wala muy jeex. Waaye nag melokaan la ci melokaan yi yàlla yi nga xam ne du jeex mukk te du yàqu mukk itam. Sheikh bi wax ne wa anna alquran alkarim kalaamullah laysa bi makhluqin fa yabid wala sifatan li makhluqin fa yanfad. Mooy alquran daal waxi suñ borom bi la subhanahu wa taala, du waxi mbindeef. Du waxi mbindeef nag Cheikh bi junju ci ne du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du waxi Jibril, du waxi menn malaaka, du itam comme ni nga xam ne noonu la ko mushrikuuna yi daan waxee ne asatirul awalina la, léebi ñu njëkk la wala léebi mag ñu njëkk ña la. Du loolu itam, du waxi kenn ku dul yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Ndax bu doon waxi mbindeef dana yàqu, dana jeex. Waaye nag melokaani yàlla la, ndax yàlla bokk na ci melokaanam yi wax wax jooju ci la wax alquranul karim. Fi ñuy dooree tey boon ñu ngi ci Cheikh bi ci ponk yi nga xam ne moom la lay jàngal ne lu ñu war a xam la, lu war la ci mbindeef mi ci rawatina jullit bi mu xam ko gëm. Moo tax mu ne wal imaanu bil qadar. Waxoon na gëm, gëm yàlla, gëm malaayka yi, la aju ca yàlla yëpp nga gëm ko ne mooy dogal, mooy tëral, mooy dundal, yooyu yëpp waxoon nañ ko. Nga gëm malaayka yi ne mbindeefi yàlla lañ, yàlla moo leen sàkk. Gëm arash, gëm kursi, gëm alquran, ne wax yàlla la, foofu lañ mujjee. Léegi nag mu ngi la ci dollil ci yeneen ponk yi nga war a gëm waaj wareef yi, ne bokk na ci al imaanu bil qadar. Nga gëm nag dogal xayrihi lu neexi dogal, wa charrihi ak ay dogal, wala nga ne xayrihi yiw dogal, wa charrihi ak ay dogal. Dogal boo xam ne yiw la nga gëm ko ne ci yàlla la tukkee, dogal boo xam ne itam safaani yiw la lor la nga gëm ne ci yàlla la jógee. Xulwihi lu neexi dogal nga gëm ne lii lu neex neex kenn dogalu ko ku dul yàlla. Wa murrihi ak lu wexam, lum wex wex lu metti metti ca yàlla suñ borom subhanahu wa taala la jógee ko. Qadar nag mooy mbir yi nga xam ne yàlla tëral na ko, natt ko, dogal ko te dana am. Muy jot jaam bi comme na ko yàlla dogalee ak nam ko nattee. Lu ne ca waxtum lay xew, lu ne itam ca palaasam lay xew. Dara du xew lu dut loo xam ne yàlla tëral na ko ba pare. Dara du xew itam lum tëralut. Lu xew lu ne lum tëral la, lum tëralut itam loola du nekk, lum dogalut itam du nekk. Loolu war nga koo gëm. Bu neexee moom la, moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Bu naxaree moom la suñ borom subhanahu wa taala. Bu dee yiw la ca moom la tukkee moo ko natt moo ko dogal. Bu dee safaani yiw la tam ca moom la tukkee ca moom la fa la ko dogale itam. Loolu doomu aadama bi jullit bi war cee jàngee ay mbir yu bëri yoo xam ne dana ko musal ci bokkaale, dana ko musal ci duudal koo xam ne defut nga ne moom la. Waaw, lu xew lu nekk ci yàlla la jógee ko. Bunt bii nag boo ko mokkalee jëfee ko, xam ni nga xam ne noonu nga ci war a mel
dana la noppal ci yu bari bokon na ci aade yi nga xamne yag na fi l'islam sax bi muy ñew yalla di wacce alquran ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam diko yonni diko jox diine ju refet ji le fek na fi aada yo xamne sax saxon na fi ndax yonnent yi nga xamne ñom la yalla daan yonni bala yonnati bi muhammad sallallahu alayhi wasallam aada yo ya garon na seena bu wote garon na seenu liggey yalla netali na ci ay yef ci alquran ji lu aju ci ben bi ak lu aju ci ñeneen ño xamne yalla yonni na len bokk na ci li nga xamne aada la te seus ci dogal te nga xamne ñu bari dañ ci surux ñi nga xamne jëluñ aada niñ ko wara jëlé wala bok xamuñ dogali yalla niñ ko wara gëmé dañ ñuy surux ci buntu bobu la jaaré ko ci aada alquran di ñu netali ci suratu yasin ñi nga xamne waxon nañ seenu yonent wala seeni yonent sax ne len inna tatayyarna bikum inna tatayyarna bikum moy ñun dey gafal nañ len waaw dañ len gafal gaf moy nga xol dara sentu ci ne lu jafele jur waaw xol dara sentu ci ne lu jafele jur ñu ne li gaf la ci gëna tasaro te nga xamne mu ngi dund ak ñu bari ci nit ñi ba jëmmi jamono ludut ñi nga xamne lambo nañ bubbo nañ gëm dogal yalla ludut ñom amna ci ñuko lambo ba legi moy tax nga gis boromam wara genn kërëm di doxi soxlam genn am lum gis dal di wagneeku waaw lam gis daf ko gafal mu bok ci aada te outé buntu bi ñu waxé te moy buntu gëm dogal mom mu jital ci aada bayyi dogal bayyi gëm ni mu wara gëmé dogal gëmé ku non way am fum ko wër motax lam gis mu wagneeku mo xam rab la ak nu rab wa muna mel muna gis rab rek dem rab sangam la boko gisee wagneekul ndax la ngay wuti du soti wala ndax doomi adama la mo xam doomi adama ja goor la wala jigen la mag la wala ndaw la ku xonx la wala ku ñuul la ku njol la wala ku gatt la man nako taxaw wagneeku ndax aada daf ko ne bo tase ki doomi adama ji mel ni bo tase ak mom la ngay xey doxi du soti ba wagneeku lolu aada kesse la gem ko tam baxul nak wax deg gem ko baxul de ndax rotut ci ben yax bo xamne borom xam xam yi sukkandeku nañ ko ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne yalla ne boy genn bo gisee rab sangam nga wagneeku ndax la ngay lujjenti bi du soti wala bo gisee nit ku mel nangam wagneekul ndax la ngay uti du soti ba taxna uti la ngay wuti soti lolu dogal bu yalla la bu yalla ne la ngay lujjenti be sub lon ni nga koy am nga dem fa ngoy lujjente ñu la ñuwal londi bu londé bo génné sa kër ak lo mëna tassét bu yalla dogal dina ci londé jojé nga ci jot suñ ci jot nda xam sax la ko gëna yémé moy bu féké né londi nga ci wara jot ñakoy liggéey sax né la ñëwal talata yalla dana la préparél da nga xey londi dem fa jot ci té dara du manki ndax la yalla téral mom du safano mukk waaw doomi adama nak lamuy teural ak mbindef lamuy teural mu na safano wa yalla mom lamuy teural du safano bu boba buntu ba am solo ci suñu dundin boko gëmé né lu xew lu né yalla la yalla ko natalé sudé yiw la yalla moko natalé né dang ko am sudé lor la mu wacc ci kaw nga gëm né yalla ko natalé daf lay natou sudé lu neex la nga gëm né yalla mo la ko jox sudelu naxari la nga gëm ne yalla moko dogal
lolou kuko gëm ti fassé ko nonu jaar nga ci yoon wi té itam def nga li nga xamné mom la yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam leral santane ku bayiko fi moy al iman bil qadar bul gëm mukk né soxla si ma doon lijeenti ji té paré wut bama génné ci kër ga rek tassé ak jigen lola tax soxla sa paré wut bam tax la wagné ko wala bama koy lijeenti ci bama génné gor la tassel té man dama jigéné non lañ koy waxé lumay lijeenti buma xeyé di ko doxé tassé gor du soti lola bum la taxawuñé ko bo gëmé dogal bum la taxawuñé ko mukk bul jël sey mbir dal acc ko ci yi nga xamné ya ko natalé gor la tassé wala jigéen la tassé ñen nañu sax buñu gisé lu ñuul rabo ñuul ñu né mu ngo bama génné rek lu ñuul la gis do la tax suma soxla paré wut soxla su paré ci loxo yalla la né kañ lay paré ci loxo yalla la né natalé na lola yépp jambi na xamuko waaw kañ lay paré ak fu muy paré lola yalla natalé na ko paré li gëna xew ci suñ jamono té aju ci mbirum gëm dogal fébar yi lék wërgé fatok am dara niwna lu xew lo xamné nit ñi duñ koy acc ci leneen ah lolu nak mom nga wara lonki yow bu ko ci acc mukk buntu bi lolu la lay jëri né bu lonku mukk sa mbir ci yi xew né lola tax mukk lonku ko ci yalla rek lu xew dal yalla la moko dogal moko natalé kañ lay xew ñaata cey xew ak fu muy xewé budé ko am wërgu yaram la alhamdullilah yalla ko dogal lolu du xelam mu ñaw du bayyi xel ci dundam du bayyi xel ci limuy lek ak limuy naan du jënd lu koy fajj wa lolu yeb taxut ndax yeg nga yegne lo fi fajo rek amna kuñ ko fajé mu faatu wa bon yo boko fajo dess fi sa waxto jota gur rek wa lepp nat la am bo amé xiwal santé ko yalla kenn joxut la xiwal gi ci am yek ñak yi nak yalla dina def ay sabab wa dina def sabab légué lég nga am sab khalis def ko ci sa poche mu rot khalis ba rir la dogal moy yalla teural na ni khalis bi day rir waaw day rir bo demé né man day dama rir lé lo rir lé nga né nangam ci khalis waye ndekete man dama ko def ci suma poche ndekete poche bi dafa bënn légui rotuk khalis bi mu ngi aju ci poche bi bënn lolu sabab la ci ndax bu poche bi bënn ton khalis bi dess ci poche bi waye poche bu bënn bi nak sabab la waye bul fokk ni mukk nak poche bu bënn bi mo rëré sa khalis yalla mo natal né sa khalis day rër lolu iman bil qadar fo nga ko wara gëmi sabab bi amna moy poche bi bënn sabab la waye khalis bi rër nak lolu yalla mo natti ni khalis bu day rër da xam bo amutone dara yit genn sa keur tassé ko la jox ab lim bam la jox mom sabab la ci rek waye bu la ni am nga ne ko li nak mune malako may wala malako ju hadiya nel yalla jerejeuf waye mom itam wax ko jerejeuf ndax sabab la so xamne yalla mo la xiwal waye xiwal gi daf ko rombalé ci nit ki mu ñew ci yow bon gëm dogal ni la tedde sabab amna naam waye duñ ko ca lonko di wa tax ma am nangam lolu ken bo war ko wax wa yalla moy joxe diw nak doon sabab sa wa yalla moy joxe diw doon sabab sa bu boba da ngay gëreem yalla ci joxe ga ca natali ga ca dogal ba gëreem diw ca sabab dam sa doon pour jox lako yalla sax lolo tax mu won ñu ne lim dogal ken munu ci dara yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
jangal ko ibn abbas ci hadith bi nga xamne hadith bu siwla bu wir jangal ko ay yef ne ko gune gi kay ma jangal la ay yef mu bok ci yef yam ko don jangal ne ko mang lay xamal ne bu aduna yep dajé won ngir jox la luma la du jox do ca jot mukk kon yalla joxe bu aduna yep andoni tam fas ene ne do am li nga am te ma jox la ko duñ ca mun dara dang ko am bon am ak ñak neew ci loxo ki la jox wala ki la joxut way ci loxo yalla la ne suñu borom subhanahu wa ta'ala kon dal cheikh bi limu jangal fi leerna dañ gem dogal mo xam yiw la dogal ba wala ay la lu neex la wala lu wexat la munew wa kullu dhalika qad qaddarahu Allah rabbuna li lepp nak yalla nat nako yalla dogal nako yalla teural nako ba pare ca kenn munu ci dara bu boba do ci gis rek comme niñ ko waxe geureum yalla sant ko budé li noox la nga yok cient ga mu doli la budé safan bala ay la wala lu wex la nga muñ suko defé mu jéxal na tuba ci nam ko sobé mune wa maqadirul umur bi yadihi dogali mbir yi yep mu ngi ci loxol yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bon liñ la wax ci gannaaw né lu xew mom la lolu cheikh bi wax bir yeb dal dogalam yalla mu ko bayyi ci loxo mu ko tiel bopam wa masdaruha famuy gongé ko itam difa tukké ci mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala la ci mom lay tukké mo koy soti fam ko bëgga soti ci dogalam wa masdaruha an qada'ihi gongé kom dal ci waxtu wam soxla la koy génné nangam dana xew nangam xew nangam dana xew nangam xew alima kull shay'in qabla kawnihi lu né yalla xamna ko bala lola di nek ndax moy ki nga xamné mo nekkal nek subhanahu wa ta'ala lu né bala lola di né yalla xamna ko suñu borom subhanahu wa ta'ala motax xam xamam amul dayo doomi adama mi munu ko xalam xalam doomi adama bi xalam munta xam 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 yalla buk waaw lolu tax pour di jema xoot wala di xous ci xam xam yalla lolu sankute ak doomi adama rek la koy jural waaw ndax ki xam lu ne bala lolu di ne yow doomi adama bi joxul la matuway bo mu ne xame xam xamam way yow nga war nga yegg lolu ne yalla xamna lu ne waaw liñu nek tay ni ñun xamuñu won ne dañ ci ne tay wa yalla xamul nako bala ci nek ëlëk ci luñuy ne yalla xamna ko gannaaw ëlëk ci luñuy ne yalla xamna ko bu aduna tukki yalla xamna ci luñuy ne bu aduna tukke fañuy ne yalla xamna fuñuy ne lan la waaw ila al-ab alima kull shay'in qabla kawni fajara ala qadarihi waaw lu ne la xam bam ko xamé mu natalé ko nak dara du moy natalé dara du ci génn subhanahu wa ta'ala allahu akbar dara du génn natalé xamna lepp natalé ko ni la wa dara du ci pécci nak dara du ci rot dara du ci manki la yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa waqad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi amud dara luy xew di nek ci jaamam ni mo xam wax juñuy wax la wala jëf juñuy jëf la ludut ne mom yalla dogal na lola xam nako dogal ko atté ko mu jitu ci xam xamam bu matalé ba subhanahu wa ta'ala wa xam ko bax bax ba loy wax xam nako loy waxi xam nako moy lu ñew ci kanam ni nga war wax ci kanam xam na lepp la xam wa la yakunu min abd min ibadihi qawlun wala amalun illa waqad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi luñuy wax jitu na mu xam ko dogal ko luñuy jëf jitu na mu xam ko dogal ko abadan do wax lu neexut yalla wala lu dogalut mun nga wax lu neexut yalla sax
ndax safani yiw neexul ko bu gud yeferia bu gud nifaq bu gud jew do me adam nako wax nak waye neexu ko de waye wax ga ko borom di wax nak ne yeg ne yalla mo dogal lolu mom dara du soxé ko ci jambi té du ne yalla xamnako té du ne yalla dogal nako itam ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir ala wawe wala yegal ne ya'lamu khamna man wala dana kham man ka nga xamne khalaqa mu bind ka bind khamna wa huwa ta mom ki bind ni al-latif moy aji ñewenti ji al-khabir moy ku deñ kum ko ki xam lepp dara dara riru ko dara laxwut fa mom comme dara riru ko dara laxwut fa mom xamna lepp dogal ko itam lolu may al-iman bil qadar yudhillu man yasha moy ki nga xamne ku rir ku ne mom la sob subhanahu wa ta'ala ku rir ku ne mom la sob su ku rirale fa yakhdhuluhu musufel ko beccingel ko wa ruslo ko ndax rir baxut te rir yalla bugu way tam té rër du jikko jo xamné jikko ju bax la itam motax bo képp ko xamné ci xam xam yalla ci natalé yalla rërna yalla daf koy becc ngel daf koy soufel bi adlihi ci mandum nak yalla ku mandu la itam bu xamé né becc ngel nako té nim ko waxé ci nettom ak ci xam xamam la ko rërale waye nga yeg ni reral gogo nak ci manduk yalla la suñu borom subhanahu wa ta'ala lu jafé dégg la nak waye motax borom xam xam yi bayyi woon dara buntu bu ne ñu indi ci lo xamne dina leral yi nga xamne jafé na pour dégg ko ci ñen nak ñi waye ñu ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu ñi nga xamne dana ubbi sen deun ci wax ak senu deg yombalal len ba su mbax ñewé ñu deg ko su siratal mustaqim ñewé ñu deg ko ndax ñu mën ci soobu yalla ñu yalla bolé ci ñooñu sheikh bi mu ne yudhillu dana reeral mom yalla man yasha'u ku ko soob fa yakhdhuluhu bu becc ngel ko moy mu soufel ko toroxal ko daf koy reeral toroxal ko ku ko soob mu reeral la toroxal la reeral gogo toroxal gogo rek bi adlihi mu ko defé ci mandum mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala pour ñun doomi adamay ñu mu gëna mëna jégé ci ñum kon ni ko borom xam xam yi jàngalé danaay joxé misal toujours ci suñu dundin ñu ni doomi adama suñ ko wacce ci ñun waye li mom lañu wara gëm la lo xamne kene waru ci am loy denk denk kene waru ci am loy lacc sax ay da comme xelum doomi adama neexuta teunk motaxit ñu lay indi rek misal mo xamne boko xolé gis na yang koy def te do bëgg kula yedd wala sax fogo ne kene dana la yedd lolu ci sa niveau doomi adama ci sa em way doomi adama bon nak yalla mi nga xamne mom mo bind mom daw raw waaw yalla mom mom daw raw amone xalé bo xamne man nga ko yonni ñepp xamne ñam mu ci atum nga man ko yonni tollu nga ci at fo xamne ki gune la go xamne mu nga ko yonni foko yonni place sangam xamna fa xamna yoon fa yobbu dane ko demal ci place sangam jëndal ma fa nangam waye nak yeg nga ne xale bi mom dafa bañ yonent nangoot ko yonni xam nga lolu balang ko yonni am keneen ko bëgga wonne xale bi duy dem yonent waaw mu ñew nga ne ko xale bi le kay mu ñew ka ne ko demal place sangam jëndal ma nangam mu ne la ma lank
nga jël yar door ko bu amé kuy romb laaj la señ bi xalé bi lum def dang ko nan xalé bi dama ko yoni mu bañ lolu tax ma door ko bu boba bu la né señ bi ya ko toñde lolu tax nga diko yoni mu bañ do nangu té xamone nga né boko yoné du dem té way waxuloko né dama xamone né buma ko yoné du dem lolo tax mu door ko itam do wax lolo da ngay wax dama ko yoné demul masalami duñ ko gawanto inshallah ñu ñu jundé né waxtu wi jeexna ñu ngoy tak fi benen dajé inshallah ñu dooré ci di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu wër gu yaram yalla défal ñu tawfiq wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما